jaamu te jaamu ga di jur njariñ ak gaa jaamu di jur lor ku dut sunu borom subhanahu wa taala. noo ngi julli ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne shafiina mooy aji ramm sunu, habibina mooy sunu soppe, marjubina mooy sunu yaakaar, sayidina mooy sunu sang. ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala, sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal moo leen sunu way dawlu yi, jéggal leen seeni bakkaar te jéggal ñu ko ñun ñii di wax ak yéen. ñaan yàlla it borom bi subhanahu wa taala mu saxal ñu ci ak njub te keroog yi di leen fekk. mbokk jullit yi noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk dañuy ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala, góorgóorlu bu baax ci ay ndigalam tey wattandiku mboolem ay tereem. te wax na ci topp ndigal yàlla yi ci la nit ki di amee ak juboo digganteem ak boromam, waaye ci mooy ndigali sunu borom bi subhanahu wa taala ci la nit ki di amee ak réeroo diggam ak boromam. nuy fàttali benn tomb bu am solo ñu di ko wax ay teggin. yaakaar naa ñëwoon nañ ci muy lu am solo loo xam ne mat nay waxtaane saa su nekk. man naa ne dañ ko waroon di waxtaane jamono ju nekk, jamono xate it nag war nañ léeg-léeg ñu di ko waxtaane, rawatina jamono ji ñu toll. ndax ay teggin mooy maye ngërëmul yàlla. nit ki mën nay jaamu yàlla ba sunu borom dugal ko aljanna te sax du tax sax mu am ngërëmul yàlla, loxo lu jafe-jafe la. ay teggin moo koy maye, ay teggin moo koy maye. sëriñ bi tënk na ci lu am solo ba wax ne id kullu man bi ghayrihi rama tibaab fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa. mooy li nga xam ne bu ñàkkee ci mbir xamal ne mbir ma yow doo ca jariñu, doo ca amul texe, waaye bu njariñ la ñëwee it doo ca jariñu. li ndax lan li annahu munawwirul janaani kama yuxarribu ilal jinaani. mooy liy leeral xolub jaam bi, waaye mooy li koy jegeeral aljanna. wa yujibul madaxala dal jiraani kama yubaidu anin niiraani. day waral ay tagg ci say dëkkandoo, waaye nag day sorel nit ci sawara ak yeneen i njariñ yu bari. moo tax sëriñ bi tënkoon ci ab téere bu tudd Nahjul Qadaa'il Haaj, tënk ci melokaan yi nga xam ne moom la jullit bi war a làmboo ba mën a am teggin yi nga xam ne moo war a dox digganteem ak boroomam, waaye nag digganteem ak i moroomam, ba bu tax bu ëllëgee suñu boroom man koo defal li ñuy wax ngërëmam. ñu jëkk ci yenn rek, ba ci jëkk ci yi ñu ci jukki woon mooy ngay fexe bay am njariñ ci doomu aadama yi. mooy saa boo gisee ku am aajo jum mën a doon, nga fexe ko koo fajal ngir jëmmi yàlla. te nag bañ ko cee laaj ak pay, li ñuy wax xidma, nga defal ko ngir jëmmi yàlla, bañ ko cee laaj ak fay. doonte ne sax da ngaa gis xam ne diw sàngam de yittewoon na nangam waaye waxuma ko, waaye xam ngeen ne yitteem la, bul xaar ku la ko wax, jugal nga fajal ko aajo ja ngir jëmmi yàlla borom bi subhanahu wa taala. boo ko defee suñu borom dina faj say aajo yi nga xam nga ko ci àdduna ak aajo ya nga xam ne xamuloo ko ëllëg yawmal qiyaamatil akbar. bokk jullit yi bokk na ci teggin yi, saa bu sa mbokk waxee loo xam ne xamoo ko, wala bokk loo xam ne sax xam nga ne du noona, baat yi ñuy jëfandikoo yow bul ko jëfandikoo. mooy bul ko weddi, la nga war a jëkk def mooy dëggal ko te sadduq bu mooy na nga dëggal la mu wax, donte ne xam nga ne sax du noona, waaye nag dëggal ko. bul ne ko kazabta, mooy bul ne ko fen nga, bul ne ko wax nga lu dëgg, bul ne ko sax juum nga. nee na donte ne sax ak gone ko ndaw la, bul ne ko juum nga. mboolem xeeti baat yi nga xam ne daf koy sàññiloo, daf koy merloo, xeeti baat yooyu yëpp bul ko wax. xeeti baat yooyu yëpp bul ko wax. mboolem xeeti baat yi nga xam ne daf koy merloo yëpp bul ko wax. loo koy wax xamal bi ne ko man kat yaakaaroon naa ne nii la, dama caa juum. xeeti baat yu mel noonu yi nga xam ne du ko sàññiloo, mooy du ko merloo, waaye dafa koy bégloo, baat yoo xam ne du ko lor. waaye loolu nag
li koy may nit ki mooy mu fexe ba tàmmal aw làmmiñam wax ju baax fexe ba tàmmal aw làmmiñam wax ju baax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne woon na képp ku gëm yàlla ci yéen gëm bis bu mujj ba na ngay wax aw yiw te noppi wax aw yiw te noppi nit ki bu tàmmalee aw làmmiñam wax ju baax jàpp naa ne xeeti wax yu mel nii du ko jafe waaye saa boo tàmmalee saw làmmiñ wax ju dul noona saa boo bëggee wax lu baax it lu baax loola jàpp naa ne mën naa bañ a sotti bokk na ci teggin yooyu li ñuy wax almuru atu wolof di ko wax mbañum rus mooy kers loola bokk na ci lii may ay teggin te jàpp naa jamono ji ñu toll mën naa ne tumuranke na lool li ñuy wax almuru at bokk jullit teggin bu nekkee ci nit ki mën naa bañ a siggi sax xool la waxuma la nag def yeneen i jikko yu ñaaw yi rawatina ci suñu mbokki soxna yi rawatina jamono ji ñu toll ci jamono ji ngay gis jigéen joo xam ne day sol lu gàtt wala mu sol lu xat wala mu sol lu yaraax loola bu fekkoon ne kersa mi ngi ci moom du ko def koo xam ne ba jamonoy baax daawut nangoo siggi xool la jàpp naa ne bu melee wenn melokaat bi kon da ngay gis ne li ñuy wax almuru atu mooy kersa génn na ci moom bariwaa na bopp yu metti yu ñuy jàmbat ci jigéen ñi ñàkk a muur seenu yaram moo koy def bariwaa na yenn feebar yu ñuy jàmbat ci seen yaram yi ñàkk a muur seen bopp moo koy def kon jàpp naa ne war naa fexe ba ñi nga xamante si ni ñooy kilifa yi gën a bàyyi xel ci loolu mooy lan njaboot gi ñuy fexe ba di leen yar ndax suñu borom ëllëg yow wala xeex ko dara koy laaj ci góor ñi kataalika ci jigéen ñi fexe ba kersa googu nekk ci ñoom ndax almuru atu hiya uxutu diin wax nañ ne mooy mbokkum diine saa bu ko nit ñàkkee rek ñàkk na diineem waaye saa bu ko nit amee yàlla suñu borom muuri na ko mbalaanum yërmande muuri na ko mbalaanum sutura kon loola bokk na ci ay teggin waaye bokk na ci ay teggin nit saa bu la nit nuyoo nga fay ko bu la nit nuyoo nga fay ko nuyoo gi nag waxuñu nii ñu nuyoo léegi nuyoo gi nga xam ne si mooy nuyoo tubaab de su ko def nit romb la nekk ne la bonjour nga ne ko bonjour mu jàll loola mbokk yi baax na waaye am na lu ko gën li ko gën mooy nuyoo bi nga xam ne dafa làmboo ñett yërmande sunu borom ak lan jàmmi sunu borom ak barkeb sunu borom di nuyoo bi nga xam ne moom la ñuy nuyontee ca biir aljanna mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu loola saa boo ko defee xamal ne def nga nuyoo bi gën sunu borom indi na ci aaya alquranu karim wa isaa xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha saa buñ leen nuyoo na ngeen fay nuyoo ba gën a rafet wala nit ne asalaamaaleykum wa rahmatullah fay ko la gën a rafet mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyoo boobu Sëñ Tuubaa nee na mimma yukaffiru zunub daa bokk ci liy far seeni bàkkaar saa boo ko nuyoo nit rek xamal ne far na ay bàkkaaram moom it mu far say bàkkaar moo tax nit saa boo ko rombee mu toog mu nuyu ko bu ma tudd ñetti minute boo ko rombaatee nuyu waat ko ndax lan saa bu ngeen nuyoontee borom bi subhanahu wa taala dana def seeni bàkkaar daa di far kon loola jàpp naa lu am solo la lu mat a bàyyi xel la xeeti nuyoo yi nga xam ne ñu ngi koy faral di nuyoo loola daa bokk ci ay teggin ak it li ñuy wax ixtitaaful aydi mooy fekk nit mu toog nga laal ñaari baaraamam jàll ngir yàkkamti loola dañ koy aaye daa bokk ci li nga xam ne dañ koo sib mooy nit nuyoo bi lislaam santaane mooy nuyoo bi lislaam asalaamaaleykum joxe ñaari loxo daal di def musaafaha loola la ñu lislaam jàngal te mooy nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi war Sëñ Tuubaa jàngale ko mu bokk ci ay teggin wax ne daa bokk ci liy maye ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala mbokki jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne xanaa du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee dane woon kenn ci yéen du mën a am aljanna li fi da ngeen a bëggante waaye nag bëggante du mën a am lu dul ne da ngeen di siiwal ay nuyoo seen biir kon nuyoo lu am solo la nit ki sax bu ngeen sekkoon aw dig mu romb la nuyu la mën naa ne dig ba mën naa dañ wala boog la ci ëppoon dana dañ kon jàpp naa ne loola di ko def te di ko def ci nuyoo lislaam lu am solo la bokk na ci li nga xam ne bokk na ci ay teggin mooy ixtiyaaru soxba mooy tànn ab àndandoo muy lu am solo tànn ab àndandoo bari waa na koo xam ne am na lu ko naqari ci ak njabootam
àndandoo yu bon moo ko teg nit moom mënut a ñàkk ay àndandoo rawatina ndaw mënut a ñàkk ay àndandoo benn nga ànd ak ku baax wala nga ànd ak koo xam ne dafa amul safaan bu dee ku baax la lu baax loola di nga ca jariñu bu dee ab safaan la nag xamal ne safaan ba yow di nga ca jariñu ndax Sëñ Tuubaa ne woon na boo dee ànd na nga ànd ak ñett bul ànd ak ñett waaye nag na nga ànd ak ñaar wala tusaaxib in arabta soxba sa safahin aw xasadin aw raxba bul ànd ak ku dese bul ànd ak ku iñaan bul ànd ak ku bari ay xeememteef ndax ku bari ay xeememteef boo àndee moom yow doo taxawal dara ci àdduna loo gis bëgg rek nga cay am iñaan nag mooy koo xam ne li yàlla defal jaam ñi yow neexu la boo sañoon loola ñu ñàkk ko tey kon ne jàpp naa ne loola lu mat a bàyyi xel la mooy fexe ba wutam àndandoo wala tujaalis xayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad sëriñ bi nee na boo demee bay àndal ak ñaar ñii koo xam ne dina la dolli ci sa wàllu diine wala koo xam ne dina la dolli ci sa wàllu xel xam ngeen ne suñu borom tagg na bu baax ñi nga xam ne ñooy borom xel yi yaa ulil albaab lay wax ak la'allakum taqilun mën naa am suñu borom defal leen ci ak xellu kon booy ànd fexeel ba ànd ak ñaar yi Isa sallam ne woon na kenn ku nekk sa àndandoo xamal ne moo yor sa diine almaru ala diini xalilihi fa axbaru bi annama almaru ala diini xalilihi xadisan nuqila kenn ku nekk sa àndandoo xamal ne moo yor sa diine moo yor sa diine loola lu am solo la lu mat a bàyyi xel la moo tax seen Aliou ne woon na bari waana nit ku baax lool waaye nag ak réer dab ko ak alku dab ko te la ko waral mooy dafa dem ànd ak ku mburta àndal ak soxba ak àndandoo loola mat naa bàyyi xel bu baax moo tax buñ la waxee jërul nga naan diw sangam mooy kat jërul laaj maanaam laajal ku muy àndal rek andil mar'i la tasal wasal an xarinihi fa kullu xarinin bil muqarini yaqtadi xam ne nit boo bëggee xam mooy kan jërul nga naan ko yow a kat diw sangam yow a kat xoolal ka muy àndal rek nam mel rek xamal ne noonu nga mel loolu la am solo la moo tax suñu Tuubaa nee na boo nekkee ci biiru nit xoolal ña gën ci ñoom tànneef ya nga def leen ay xarit xoolal ña gën ci ñoom tànneef ya nga def leen ay xarit iza kunta fi qawmin fa saahib xiyaarahum tànneef ya nga def leen ay xarit waaye nag fala tasxibil arda fa tarda ma arradi bul xool ña nga xam ne dañoo bon wala ña nga xam ne dañoo alku ngay ànd ak ñoom nee na boo ko defee loola da ngay alku daal di ànd ak ñoom kon nag li am solo mooy ak àndandoo ñu bàyyi ko xel loolu nag rawatina ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ak njaboot bàyyi leen ci xel bu baax ndax Sëñ Abdou Khadre daan wax ne xale moom moo ko meewayam wóyaguñ ci dara man ngaa gis nit mu jaar ci aw yoon ba nga am ci yaakaar mu xëy daal di mel neneen fekk ne li ko yóbbee mooy ay àndandoo moo ko yóbbee loolu lu am solo la léeg-léeg nga gis kuy jàmbat ci njabootam loo xam ne xamu ko woon ci moom fekk ne boo xoolee ndax daa am kat ay àndandoo yoo xam ne ñoo ko ci dugal léeg-léeg nga gis kuy jàmbat dara fekk ne kat daa am kuréel bu bees bu xew mu dem dugg ca bari waa nga gis kuy naan di tox di def xeet yu bon yi yëpp te fekk ne njëkkeewu ko woon waaye nag la ko ci dugal mooy daa gis ay àndandoom di ko def ñu ànd ca ba ci xale biy jàng sax bu ko yàlla dimbalee mu ànd ak ñu jàmbaar ñu gëm li ñuy def yàlla da koy dimbale day jàmbaare waaye bu ànd ak ñoo xam ne si nii bëgguñ ci la ñuy def dara loola da koy yokk ak yaafus moo tax ak àndandoo Sëñ Tuubaa lim ci jàngale kenn xamul nu mu toll ndax bokk na ci li gën a gaaw a soppi doomu aadama mooy ak àndandoo bu la baax téye xoolal ku baax rek nga ànd ak moom diir bu gàtt nga gis ni ngay soppi ko lu baax la ñëw di dugg ci yow loola moo tax ak àndandoo lu mat a xool la lu mat a bàyyi xel la bokk na ci li nga xam ne mooy ay teggin mooy fexe ba xool ñi nga xam ne ñoom la nit ki war a àndal nga ànd ak ñoom loola dina la dimbali sa diiru dund moo tax ñu koy yemale foofu ba beneen yoon insha allah taala ñu eggale ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir defal ñu naataange defal ñu barke waaye nag sàmmal ñu suñuy njaboot ba liñ bëgg si ñoom ñu mën ko am te mooy lislaam ju leer naññi wa ma dalika ala allahi bi aziz allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina hadal wusul idana ya allah
yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin